maa ngi leen di nuyu ci seeni Wolofal News ci Senegambia TV ñu daal di ciy door a xuus tey jii àllarba juróom-ñaari fan ci weeru koor suñ bindu tey ak Oustaz Iran mu war a jëm ci ñeenti mbir ba ca njëkk jigéen ji naan suba laa war a gis mbaax kon duma woor atteb kii lu mu war a doon ca bis booba mu ñàkk a woor ñaareel ba ki feebar ci weeru koor wala ëmb mbaa muy nàmpal da ko war a booleeg di woor am déet ci ak leeral ñetteel ba bu dee ku màgget ba mënta woor kookee nu mu war a def daa war a bàyyi koor ga am na laneen lu mu war a jëf ñeenteel ba damay dégg ñu naan jigéen bu dee nàmpal ci weeru koor mën naa bàyyi koor ga léeg-léeg ñu bëgg a am ci lii lu wér waaw Oustaz sama laaj bi njëkk mooy jigéen ji nga xam ni daf ni suba duma woor ndax dama war a gis mbaax suba kooku lan mooy àtteem mooy jigéen léegi la ñuy tafsir mu ne man suba sama bésu règle la par exemple suba la sama bésu règle nga ne kon su ma xëyi duma oor nga xëy ooroo donte sa règle ñëw na da ngay fay ñaari weer parce que da ngaa tay dog kon luñ bëggoon ooral ba sa règle ñëw dog koor gi nga doog a arrêté. lu leer na sama ñaareelu laaj bi mooy ki nga xam ni dafa feebar ci weeru koor gi wala mu ëmb wala muy nàmpal kookee ndax dafa war a fay. képp koo xam ne nag yëg nga ne boo wooree feebar seeti médecin soo demee ci médecin bi mu seet la ne la sa ëmb bii mënta oor arrêteel soo wasinee nga xam ne boo wooree xale bi loru arrêteel nàmpalal bañ a woor soo demee ba sa doom dëgër da ngay fay ki ëmb bu demee ba wasin dafay fay. jërëjëf loolu leer na waaye sama ñetteelu laaj mooy ki nga xam ne dafa màgget moom ba àttanatul koor gi kookee moom lan mooy àtteem. bu dee màgget gi nga xam ne maami Chérif gi nga xam daa màgget lool mu ngi ci téeméeri at ak ñaar fukk kii xam nga mënatu la oor na teg saako ceebam nii ci wetam su nit ñi wooree ba jant bi so mu posé ñaari kilo ne la Chérif demal joxal ma madaani saraxal ma ko. jërëjëf Oustaz loolu leer na sama laaj bu mujj mooy ki nga xam ne damaa dégg ñu naan ki nga xam ne day nàmpal ci weeru koor kookee mën naa leele rek koor ga wàcc ko loolu ndax wér na. léeg-léeg waxuñu leen ko dëgg du dëgg déedéet. dañu leen ne boo amee boru koor yéex koo fay ba beneen koor fekkaat ko fi da ngay woori koor gi ñëw waaye sooy fay bor bi dañ lay alamaan bis boo fay joxe ñaari kilo ceeb loolu la ñu la. jërëjëf Oustaz loolu leer na ñu di la sant di la gërëm lan ngay tàggoo. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakaatuhu. laataa ñuy ñëw ci naafila gi dañ leen di wax ay ngëneelam. defe ko jàkka ja nag moo gën ku ko mënul defe ko néegam naafila tey gii ak ay njariñam jar na bu baax nga déglu ko te ku ko jot tasaare ko ñu àndandoo dem xool ko. guddi juróom-ñetteel ga ku ca julli ñaari rakka bu ci ne faatiya ak qul huwallaahu fukki yoon ak ñaar xaraf bu ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu yàlla ak junni at dana mel ni it ku lele xeetu yonent bi wépp sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen woddu leen mel na ni it ku goreel junniy jaam te bu ñaanee yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat nit melax lay mel te dees na ko ramuloo juróom-ñaar fukk ñoo xam ne sawara yeyoon na leen. jërë ngeen jëf Wolofal News la woon ci Senegambia TV. beneen bis ak yeneen xibaar ci bi online TV.